ñi teewe jotaay bii muy bàjjan soxna Fay liggéey bi nga xam ne moo koy def ci wetu baayam bu baax bi muy waajuram di jàmbaar ju mat sëkk nga xam ne ku ànd ak moom di dox ci biir sëriñ bi di nga gis sa baay ni mu ciy doxe gis Pastef bi mu ciy doxe kon nag ñoom it gis na ne loolu ñulug na leen ba kenn ku ci ne ci ñoom ñoo ngi góorgóorlu nee na mënuñoo def seen baay de waaye ñoo ngi dox ci seen tànk baay kon ñoo ngi leen di ñaanal rek yàlla defal leen tawféex defal leen gudd fan defal leen wér ñu yàggaat nag seen wayjur Alaaji Makki Fay ci liggéeyal Serigne Touba bi nee na daal wax dëgg yàlla njaboot ku ko am te gis ne fi ngay dox la ñuy dox sa xel day dal kon yal na yàlla yàgg miin jërëjëf Alaaji Mbàkke yal na nga yàgg ñoo jiite Alaaji Mbàkke Fay yal na nga yàgg ñoo jiite ci barkeb Serigne Touba amiin yàggam mu yal na wér yàggam mu yal na wér yoon mooy na nga ànd ak wér yal na yàlla may kàttan da nga laay ba nga mën a liggéey yeggale li nga tàmbali xam naa nag du yàgg ndax wax وليكن بالذكر والحلاوة ملك ملكني بحي سندي وبالسنان أهله أنطلت أحدهم يا واهب يا خير الخلق كل ما يحضرني ما كمل may leen seeni loxo ngeen jottalil ko nee leen ko bu ngeen demee ne ko la ma ko waxoon ca hôpital ba te nee na booba metti na woon lool nee ko na ci xelam dal bu baax a baax nee na jàmm rek lay am nee na jàmm moom kenn du ko def di nga jëm dajeeg leneen lu dul jàmm nee na addina daa bari kurtu nee na te sëñ Tuubaa ku ne ci moom loola takk lu ne dana ko dindi yal na doon ak defaru ci moom ci ñun ak ci moom ci barkeb Serigne Touba waaye nee na yéen lim leen doon wax lim leen di wax mooy li ma leen doon wax rek yéen lii ngeen joxe da ngeen ne doyut daa ëpp nee na yéen seen toogaay bii ak wéttal wii ak dundal ji ngeen di dundal barab bi nee na doy na sëkk nee na loolu moo ëpp milliard te la ñuy def ci biir mag yéen ñoo ko bokk di ko def nee na lu ma def yéen a ngi ci biir lu ma am buñ ko dul bokk yàlla bu mu ñëw waaw nee na fii nag ak ba ca sëñ Touba nag jërë ngeen jëf kon jëmi Serigne Touba nee na di la seeral ci jëmmi Sëñ Touba ndax mii mu fi bàyyi nee na Adja Ndaak mii mu fi bàyyi
kenn du moom nee na kenn du moom ñun day sant nañu ko nee na ñun dey sant nan ko ndax bu ko fi gàmmu bàyyee nee na bu ko fi gàmmu bàyyee ñu àndandoo ba tey nii ñu àndandoo ba tey nii ci kàddoom la nee na si kàddoom la kon ñu ngi koy sant nee na kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy ñaanal ñu ngi koy ñaanal Modou Gueye mii nee na Modou Gueye mii boolewuñu boolewuñu jaxasewuñu jaxasewuñu dafa ànd ak ñun dafa ànd ak ñun di liggéey Serigne Touba di liggéeyal Sëñ Tuubaa kon ñu ngi la koy seereel nee na kon ñu ngi la koy mbooloo mi seeral doo ba ci faamaloo nee na faamaloo ku lim da ngay juum ku lim da ngay jur mbooloo mi daal li gën a gàtt mbooloo mi nee na mbooloo mi koy dénk sant nañ la nee na sant nan la lii gi lay andil nag nee na lii ñu lay indil nga defal na ko ci bisu Serigne Touba nga defal na ko si weer wi nga xam ne weeru tedd la weeru Serigne Touba la weeru Serigne Touba la ndax Serigne Touba lu mu fonkoon weer wi la gën a fonk nee na Sëñ Tuubaa weeru la gën a fonk kon yéen yor nee na kon li ñu yor bariwul bëriwul xeeb nañ ko xeeb nan ko bu nu sañoon da ngay téye sa loxo buñ sañoon da ngay téye sa loxo nu def lépp ñu def lépp lii 800000 la nee na lii 800000 la noo la ko dimbalee ci suukar si nee na ñoo la ko dimbalee si suukar si ci turu gàmmu jóg ak si suukar si fukki saakoy suukar ak benn waaw ay sa defal ak juróom benn keesi tàndarma ba tey ak 40 sijaada yoo xam ne soxna Gàmm moo ko fi yónnee nee na ñu lal ko si jumaa ji jox na imaam yeeg kenn ku nekk sa sijaada loolu moo fi dajee ak moket yi nee na it imaam yi nga xam ne dañ fay ñëw di naafila seeni sijaada dana ko préparé moom soxna Gàmm nee na ak sa goog gi nga xam ne da la koy waajal indil la ko kon nag moom itam ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko wér di ñaanal soxna yi nga xam ne yàlla danoo booleeg ñoom te loolu lépp bu mënee am yàlla ak yow la fakkatalun ñu benn yoon bët bu set lu ñuy def dañ naan wool Modou Gueye yaa moom na kum doy dara dut la doy kon ñoo ngi ñaan jëwriñ suñu borom yàggale suñu kanam ba yéene ji nga am a liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom defal la kattan ak man ba nga amee ko ni ko bëggee tàndu ko sa soxna yi ñu jàmbaar lan xam naa jamono naqari waaye buñ sañoon lépp loo tàllata loxo rek ñoo say man jërëjëf ma di la seereel nag dese luñ ma dara luñ ma war a jox nañ ma ko alaaji ñii dese luñ ma dara ci sama àddina teg nañ ma ca kaw fonk ma léegi la taajal dafa leen nag sama oto bi ko boole ko fi xaalis bàjjan soxna Fay di ko indi waaye ren nee na daa jóg xëlu bëgg ñëw Masalik mu am xaritam yu ko ne ren ñoom it dañoo bëgg a jël seen dërëm jox ko mu boole ko ci liggéey bi nee na ku ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ak ku ñuy wax soxna Ndey Fatou Lo di sa doom ak soxna Maguette Seck ak soxna Yacine Seck soxna Yacine Kayta ñooy ñi nga xam ne ñoo ko jàppale ci liggéey bii ma xam ne da koo taxaw ci liggéeyu Massalikul ren nee na Ndey Fatou doomu si Ibra Lo douanier loolu mooy doon kaddu yi bu ko defee yow jëriñ la ñuy jébbal kaddu yi dama ciy wax rek li imam ñaan waaw li Babacar wax rek nee na li Babacar wax rek doy na sëkk kenn deful kenn dara kenn defulul kenn dara lu waay def sa bopp la nee na Sëñ Tuubaa nag day faral di wax ne gis gi neex na lool dégg gi neex na lool loxo bi jote na fu ne moom Sëñ Tuubaa lu ko waay defal lu waay def tudd ko ci am na pay moom Sëñ Tuubaa nee na te Sëñ Tuubaa du delloo dara moo ngi noonu kon nee na mbir mi daal amul ndey amul baay amul doom amul jarbaat amul dara ku jëf jël rek la mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa nee na njaboot gi daal ku jëf jël liggéeyal Sëñ Tuubaa la nee na njaboot Sëñ Tuubaa gi nga xool leen ñu ne ci biir te fii rek lañ koy amee lu ci waay def Sëñ Tuubaa nga ko defal te it gis na ko te dina ko fay alhamdulilah nee na Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général kullu murid nee na gis naa lépp dégg naa lépp nee na gis sax moo gën a wóor dégg kon doy na sëkk te moom rek la ñuy liggéeyal ah imam sëñ Khadim baaxoo defee at mu ne ci liggéey bi nga xamante ne daf koo fas yéene ànd ak rek way juróom bu baax bi Alhaaji Mbàkke Fay at mu ne nii la koy defee waaye ku xool liggéey bi ren xam ne bàjjan soxna Fay da koy yokk lool boole ko pëseef
jàmbaar fas yéene ci àndal bàyyam bu baax bi alhaaji Mbàkke Fay ci liggéey bi moo waral mu indi xéewal yii fas yéene koo jébbal bàyyam ngir mu defal ko ci liggéey bii muy liggéeyal Serigne Touba ci weeru koor gi fii ci jumaay Masalikul Jinaan li ci jiitu mooy indi na ñaari carton yoo xamante ne Nescafé la def boo xam ne 12 mooy nekk ci biir ñaari carton yi mu indiwaat juróomi carton yoo xamante ne beurre la def muy beurre aliment boo xam ne bakk beurre bu ne def na juróomi kilo mu indiwaat juróomi carton yoo xamante ne mayonnaise la def mayonnaise yi nag benn siwo bu ne juróomi kilo la itamit mu indiwaat ñaar fukki paquet yoo xamante ne mooy Gloria bii nga gis ñaar fukki la ci indi ci ay carton muy 20 mu indiwaat juróomi carton yoo xam ne diwlin la def carton bu ne def na benn litre ci biir carton juróomi carton yi mu indiwaat juróom benn fukk muy 300 carton yoo xam ne ndox la mooy ndoxu siwo yi indi na ci 300 carton indi na tamit fukki carton yoo xamante ne l'écran la def muy meew moo xam ne 400 kilos la mais mooy saako yi nga xam ne fukk la waaye saako bu ne def na 400 kilos moo xam ne meew la indi na tamit juróomi carton yoo xam ne jëliyaa la def muy juróomi kilo yoo xamante ne ñoo ne ci biir muy meewu jëliyaa muy juróomi kilo indi na tamit 40 carton yoo xamante ne canette la muy canette bii nga gis mooy canette Chips bii 40 la ci indiwaat na ñaar fukki carton canette yoo xamante ne mooy canette bu bees bii muy jooy indi na tamit ñaar fukki carton yoo xamante ne rani la mooy boisson bii ba tey moom la indiwaat indi na tamit ñaar fukki carton yoo xamante ne maanaam tàndarma la def mooy tàndarma bu mag bi nga xamante mooy 500 kilos bi moom la indi na tamit ba tey fukki carton yoo xamante ne meew la def muy saagi meew yoo xam ne fukki saag la yoo xamante ne saag bu ne def na fukki kilo mooy meew mii nga gis mooy saako meew yii moom la mooy simi mooy meew bi tudd simi moom la indi fukki saag yoo xamante ne benn saag bu ne def na fukki kilo moom la bàjjan soxna Fay indi jox ko baayam alhaaji Mbàkke Fay nga seere ko yow imam Serigne Khadim Lo ci liggéey bu rëy bii baayam da koy liggéey ci weeru koor gi ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Masalik Serigne Jiili Abdul Khadim maanaam petit certificat ba daan dogoo jot olof day wax ne li tax ji nax pëti ñett ba te kenn fekk lu ko ak dégg day ndono dafa foor moom bi muy ñëw jamono fekk na bàyyam Alaaji Mbàkke Fay mi taxaw mu góor bi Alaaji Mbàkke Fay di daw xel yu rëy jëm sa taal jooju ci la gën a jamono fekk seen bàyyi dara xoolu ko dara yitteel ko dul seen kon teg gii teg seen bu defee imam restaurant bi yegg seegul de amoon na restaurant Pat buy ñëw de ko jébbale ci biir liggéey bi ngir ñu defal ko ci biir liggéey bi moom lañ doon sant léegi di ko gërëm ci surtout ak ci jiitu bi nga xam ne moo ko teewal bëgg nga ñaanal ko rek waaye sant nañ ko gërëm nañ ko léegi ñaanal ko Sati Diop sama bàjjan la. nee na xam nga Sati Diop bàjjan la waaw man Suisse laa nekk. nee na Suisse la nekk waaye xam nga ne dafay liggéey lu mel ni waaye ren nag daf koo yaatal indi ko fii ci Masaalikul Jinaan ngir xam ne fii liggéeyal Sëñ Tuubaa bi yàlla na ko nee na yàlla yàlla barkeel su ko gisee ngeen ko gis naa sa maam. ولن يقبل الأعمال والله رافع نجاتي وإنجائي وحوز استقامة وهاولها بالله والخلق قادر